mbokki julit assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ziar ñep di len diré ab khatim la bo xamné dama fi ñëwon sank ni doon ziaré sama sëriñ li nga xamné bokku na ci ñima jangal alcorane karim ki tedd fi nekkon goor gu bax ko xamné ñimu jangal alcorane ñu mokkon ken xamul numu toll bima ko ziaré ñaanal ko ba paré mané xama défar bammel bi bima commencé ci tanki di défar souf ci ba ci bobbi rek gis khatim bi bo xamné ñu ko khatim duwol ci ay nit duwol ci ay tour khatim baangi ni waji dafa def a'udhu billahi samiul alim la dund asaxel bi mu reeyal ko mim gi ak ayin bi yeb mu reeyal ko duggal ci nak turu ku jigen ak ku gor ak mbolo mi and ak ñom ku jigen tangi tuddu kumba fall ñang ku gor gaangi tuddu muxtar diouf ak ñi and ak ñom khatim baangi ni man nak dama jommi ma yaaka na aduna day bëgg tukki xolal li xew ci jamono bi coronavirus li mo gëna grand coronavirus di teungëj fi la dangu armélu dangu teungëj légui la légui légui ni teungëj ñakul dara fi la ci dangu teungëj xolal li légui légui la li légui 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 li li kenn xamul lu mu doon nit ñi nañ gëm yalla nañ gëm yalla nañ jaamu yalla ta xamni lor ak ndariñ mi ngi ci loxoy yalla kenn mënul lor kenn kenn mënul lor kenn nañ jaamu yalla delu ci yalla nañ tuub bakari li mo gëna grand coronavirus fouf moy yalla gi bari na ci rew mi li dara gën ko ñaaw nga jël khatim ñoo ci bop de nga bammel rawati na ko xamni nitu yalla la si salihin la bok nga jël khatim duul ko ci bop bammelam ki def lu yalla ko yalla wër assalamu alaykum wa rahmatullah.